اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. السيد أحمد الصاوي نينا صلاة بوبو ميغي تدو صلاة النور الذاتي. أبو الحسن الشاذلي موم لنكو أسكنالي نينا بن يون بي ميغي تولو تيميري جوني صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. لم بين كوي ديف ngir dindi njàqare mooy juróomi téeméeri yoon. kon salaatu googu lu am doole la segam boo ko defee benn yoon am nga yool ku defoon téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa wannaasiri alxaqa bilxaqi والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السيد أحمد الصاوي نينا في شرح ورد الدردير صلاة بوبو ميني كوي ووي صلاة الفاتح في سيدنا محمد البكري لجوجي من أمنا لن في سنجي مغربي lu ne dafa nekk ci téere wàcc ci Muhammad al Bikri jóge ca sunu borom subhanahu wa taala. salaatu bi yéeme la lool lool te am doole lool. nee na ku ko wax benn yoon ci sa dund doo tàbbi sawar. nee na lenn ci sangu yooyu nee nañ benn yoon bi mu ngi toll fukki junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. am nañu wax ne juróom benn téeméeri junni. nee ñu ku ko saxal ñeent fukki fan yoo jëllalu benn bés def na la jéggal sa mbooleem bàkkaar yi. nee ñu guddik alxamis wala guddik aljuma wala guddik altine boo jullee ñeenti raka bu njëkk bi nga jàng fatiha ak inna anzalnahu fi laylatil qadri ba mu jeex benn yoon. raka ñaareel bi nga jàng fatiha ak ida zulzilatil ardu zilzalaha ba mu jeex benn yoon. raka ñetteel bi nga jàng fatiha ak qul ya ayyuhal kafirun ba mu jeex benn yoon. raka ñeenteel ba nga jàng fatiha ak qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex benn yoon. nga teg ca qul a'udhu bi rabbin naasi ba mu jeex benn yoon. boo pare ci julli gi nga werd salaatul faatixi junni yoon da nga dajeeg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne booy werd nag da ngay suuroo cuuraayu oot. cuuraayu oot lu bari la wala sax mën ngaa am parfum oot. Seyd Ahmadu Saawi nee na bu lay neex mën nga ko dal di jarabu ndax nee na lu wér la loo xam ne jarabu nañ ko ba am ci lu wér lu ñu gis. Ahmad Dahlaan nee na salaatul faatixi day jariñ kiy door a suubu ci yoonu yàlla di jariñ ki àgg ci yàlla di jariñ ki ci diggante bi. nee na boo ko saxalee téeméer yoon bés bu set sunu borom dina la muril kiiraay yu baree bare buy la ak ay leer fajal la say aajo ci lu yéemee la koy defe sax boo xam ne yàlla rekk a ko xam. salaatu faatixi moom yi nag am nay doxalin moom it ci waxin ci tëggin wi yu wuute ndax am na ñu naan allahumma ya akramu salli ala sayyidina muhammadin alfaatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. kon boobu bokkut ak bi jiitu woon nga xam ne da nga naan allahumma salli wa salli wa barik doo nga ñëw ci ala sayyidina Muhammad al-Fatih te boobu allahumma yaa akramu ji amu ca. boo demee ci walhaadi ila siraatika al-mustaqim biñ la njëkkoon a wax da caa teg sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi
te bii ñu wax léegi wal haadi ila siraatin mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim rek la wax. bu njëkk bi ñu la waxoon tamit boo ne ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa daf caa teg wan naasir la wax nga xam ne waaw boobu kon ñëwul ci bii ñu mujj a wax. allahumma yaa akram salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq la wax amul waaw. waaye tëggin yooyu yëpp boo ci jël baax na dina la jariñ nii ñu ko waxee ci biir. allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmi llahi salatan daa'imatan bi dawaami mulki llahi. Sayyid Ahmad Saawi nee na jële na ci lenn ci gaa yu baax yi ñu ne salaatu googu mi ngi tolloog juróom benn téeméeri junni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi koy woowe salaatu saada ngir li muy waral saadatu daarayni texeg àddina ak alaaxira. al ustaaz Sayyid Ahmad Dahlaan nee na ku ko saxal ajjuma ju jot june junniy yoon di nga am texeg àddina ak gog alaaxira. salaatu bu am doole la. allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi adada in'aami llahi wa ifdaalihi. Sayyid Ahmad Saawi nee na salaatu googu mooy salaatul in'aam moom lañ koy woowee. nee na salaatu googu bokk na ci bunti xéewal yi àddina ak alaaxira. te nee na boo ko dee def lu bari yool bi la ci yàlla di bindal kenn xamul nu muy toll ku dul moom subhanahu wa taala. kon salaatu goo xam ne day waral suñu borom sotti la xéewali àddina yi ak alaaxira la. kon noonu lañ ko tudde muy salaatul in'aam. allahumma salli wa sallim wa baarik ala sayyidina muhammadin النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. يوسف بن إسماعيل لنا جلنتي شرح الصلوات الدردير ne ku saxal salaatu googu donte benn yoon rekk sax guddik ajjuma bu ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo lay yoor ci sa biir bàmmeel boo faatoo. wax ji Muhammad al Amir as Saghir nettali na ko jële ko ci al imam as-Suyuti. am na ñu wax ne kuy def salaatu googu nag na koy def fukki yoon guddi gu ne. bu ajjuma jotee mu def ko téeméeri yoon ci guddi ga ba keroog muy làq ngëneel yooyu ñu wax ne moom la am ak yiw yi ci nekk. salaatu googu mi ngi tudd salaatul aali qadr noonu lañ koy woowe. allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin qad daaqat xiilati adrikni ya rasulallah. salaatu googu lu gaaw la ci dindi njàqare ak fitna. ibnu abidin nee na sëriñam ak Seyd Muhammad Cheikh al Waqaat nettali na ko ne dafa am benn bés njàqare mu rëy dikkal ko muy wax salaatu googu. nee na bi mu koy wax da doon dox daa fekk muy dox waaye doxul lu mat téeméeri jéego rekk lam doon tiit lépp dañ. ibnu abdin nee na moom ci boppam moom ibnu abdin def na ko ci fitna ju rëy ju amoon ca Dimashq ca Suuriya waaye ba mu ko defee ñaari téeméeri yoon rekk ca la benn waay ñëw ne ko fitna jëpp jeex na mbir ya lépp sedd na. allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin
bi adadi kulli maalumin laka. Yuusuf ibn Ismaayil nee na Muhammad Xaqi Ahmadi An-Naazili tudd na salaatu googu ci xazinatul asraar. nee na moom Muhammad Xaqi Cheikh Moustapha al Hindi moo ko wax ne ko boo saxalee salaatu googu da nga jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xam-xam ak i mbóot ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da nga ko ci jële ba da nga mujj sallallahu alayhi wa sallam moo lay yaral boppam liy nekk ci yow moo ko ci defal boppam. nee na lu ñu jarabu la dal di tudd diw ak diw ak diw ak bokk yu bari ni ñoom ñëpp def nañ ko gis njëriñ ya. Muhammad Xaqi Ahmadi An-Naazili nee na guddi gi mu ko tàmbalee téeméeri yoon képp la ko def dal di gis sallallahu alayhi wa sallam ci nelawam mu ne ko say waajur ak say mag ak say rak ñëpp dinaa leen romb. kon salaatu googu lu am solo la.